waaw salaamaaleykum wa rahmatullah di leen nuyuwaale bu baax di leen ziyaara di wax ni maanaam chaîne bii di Sene Mallorca daa bëgg a tàmbalee def émission yi nag émission yi ñu bëgg a def tey ji dañ koy tàmbalee si Serigne Saliou Diaw di ndongal daara taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall macha allah ñu fas yéene koo dalal tey mu waxtaan ñu tuuti rek ci Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw ñu ngi leen ziar bu baax dëkk bii ñu nekk daal di la bàyyi nga nuyoo. di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay mu mel nii ci xabru bee ñu jógee muy xabru maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni jëmm jee moo war a initialiser yoonu murit dogontoon ak moom sëriñ ñëw ba dem lemi mbiram te du ñu mos ca baatinam lu dul bés ba nuy texe jëmm ji moo defaraat yoonu murit fekk fi ibadatul ulumiya mu ñëw indi fi ibadatul xitmiya muy jaamu yàlla ak jëf te moo waral lii ñu nekkee nii ndax nee na bi muy ñëw kër Sëriñ Tuubaa ibadatul ulumiya la fekk muy jaamu yàlla ak jëfee loo xamul moom mu ñëw indi fi ibadatul xitmiya muy jaamu yàlla ak jëf te bi Sëriñ Tuubaa topp Tuubaa li abdin muridin saadixin loxo moom bi xidmatin la aw bi xubbin aw xadiyaat kon daanaka jëf ji moo jiitu te yàlla nag xeebul jëf te ba ëllëg yomal xiyaam yàlla fay wax bàyyi jëf ndeysaan Cheikh Rafal nag ci biir loolu mu raxas yoon wi am lu bari lu mu ci yeesal nga xam ni moo njébbal gii mënu ko indil ci yoonu murit dëgg la te Ibrahima laataa mi faatu lan la wax ay doom ci alxuraan wala tamutunna illa wa antum muslimun yéen samay doom bu leen faatu mu ko te jébbalu leen dëgg la alxuraan gees ni Seydina Muhammad ittabi millata Ibrahima annifa yow jokkoo ci sunu maam Ibrahima mii te nag Cheikh Rafal ñëw indi njébbaluk saayir ga yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha bi taqul ilayhil wasila gannaaw ban gëmee yàlla takkoog yàlla nan takkoog cheikhu murabbi boo xam ni moo ni jotale fa yàlla muy man taallaxa bi waasilin min wasal ak man taallaxa bi ak si xëy in xasan Cheikh Rafal indil ñu jébal réinitialiser yoonu murit defaraat ko ba tey jii ñu mën cee jariñu moo tax seen daam naan ko lastu axja bi Cheikh Ibrahima Fall allazi yaqoomu bi xidmati Cheikh wa bi xidmati muslimin maanaam Cheikh Ibrahima yebul ci liggéeyal Cheikh ñi rek waaye képp kuy julli Cheikh Ibrahima daf laa liggéeyal te nee na li ko gën a yéem ci Cheikh Ibrahima mooy boo demee këram di nga fa fekk ñi gën a takk ci mbindeef yi fekk ñi gën a baax ci mbindeef yi fekk fi ñi gën a tilim ci mbindeef yi waaye wayar xaa kulluhum ila taraburi daa wa daarul aaxirat nee na noonu la leen di booleen ñoon ñëpp leen tiri leen yóbbu fa yàlla te kenn du yàqal morom bi dara sëriñam bu baax ni di Sëriñ Tuubaa daa am lu waxoon ci njaarim dañu woon mag ñi man Sëriñ Tuubaa su ma fi jiitu woon yonent yi lu yàlla joxe di misaal sama jëmm ji la koy jaar daal ni bu boobaa man Ahmadou Bamba may daj kàpp alxuraan daal ni mag ñi bu boobaa di ngeen gis ba tàyyi ci alxuraan waskur fii kitaab yi Ahmadou Bamba innahu kaana dem leen ngeen xooli jëfi borom Tuubaa ji nee na yàlla loolu rek leen nee na lu waay laaj yàlla danaa leen dem leen ngeen xooli jëfi borom Tuubaa ji innahu kaana nee na boobaa may daj kàpp alxuraan te nag dafa am lu wax dañuy darajati bi lenti xaa in yar faw wallaahu lii bi lenti xaa in yan faw nee na sama daraja sama digg ak boromam nee na day kawe ba bis pénc mais du mu sa wàcc daan ne wallaahu lii bi leen te xaañ yan faw nee na dimbali gi ma yàlla di dimbali nee na du dog ba mukk yàlla day wéy ci di ma dimbali kon kooku dara jaam boo ko bëggee suuf wàcce yaay wàcc ndimbalam di ko yàlla dimbali boo bëggee mu dog yow yaay dogle waaye Sëriñ Tuubaa moom du daram du dog inna allazi min al ilahi wastu raaba anil kaw ni fi yafus man daa tëgg boppam daan ne ku dul yàlla mi ma sàkk xaw ma man Ahmadou Bamba jàppee leen ma abdullahi wa xadimu rasul jàppee leen ma mbindaanum yonent bi buy liggéeyal yàlla kon ñu ngi koy tënk foofu di wax ni jëbb fii dëkk bii lu fi waay sàkku am ko waaye nag ku fi indi sa lu bon booy dem di nga ko yóbbaale kon nañ fi sàkku lu baax sàkku fii ngëneel ndax Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla la woote te jaamu yàlla googu yàlla nañ ci sax barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall doo Sëriñ Tuubaa waaw bismillah jumaa jàngi kii dégg ni ma ànd ak yàlla ahbabtu rabbal alamin la ànd ak yàlla maahal amin ni wal amin daan ni wan xaada zikruhul amin li kalkali wa jasad yi dégg ni ma ànd ak yàlla te ñetti amin yooyu benn bokk teeg sa morom aw piri li nag faxat nasrullah nga xam ni moom la jëlee xasida fatax moom la tibbee xasida ak fatax nga xam ni moom Sëriñ Tuubaa yàlla bàyyi ko te fàtti ko moo tax inna laa maanaa la ñu indil moom yàlla bàyyi ko te fàtte ko mu ñëw ni fataxa fatxan lam yura xattu waaw du lam yura li man ay yaati sa yara di ran mu di ran bu seri moo tax mu daal di wax ne am na mag mu wax ni ko waxuwal xaa'iru fawqa ibaadihi jooju yàlla di wax ci alxuraan man Ahmadou Bamba maa ko doon nee na man Ahmadou Bamba ku ma soxla li yàlla ni nee na jaam bu mu soxla da lay noot ba li mu bëgg nga koy def Sëriñ Tuubaa nee na ko man Sëriñ Tuubaa waxuwal xaa'iru fawqa ibaadihi ji maa ko doon nee na man Sëriñ Tuubaa ku ma soxla da ngay fanaan ci sama kër daal di bu leen gis mukk ku ànd ak man ngeen yaakaar ni moo bëggut a ñëw man Ahmadou Bamba maa ko soxla waaye ku ma soxla nga fanaan ci
kon ñu ngi tubaat bu baax di waaw wàcc maanaam loolu am na solo léegi maanaam tey jii dafa tombeek ñu nekk si weer woo xam ne sëñ Tuubaa ko fonkoon lool boole si ñu nekk si ñaar fukkeelu fan bi nga xam ni ku ne xam na histoire am ci yoonu Murit ak ci yoonu Baye Fall ñu bëggoon nga xuus si tuuti rek ci ñaar fukki fan yi waaw Cheikh Ibra Fall ci ñeenti fan yi la ñëw Mbacke Kajoor ànd ak Cheikh Moussa Touré ak Cheikh Adama Gueye bi mu ñëwee ñeenti fan ba ñaar fukkeelu fan ba la jébal si boppam Sëñ Tuubaa te ñaar fukkeelu fan ba la doon wax Sëñ Tuubaa naan ko sëriñ bi may wër noor a xàkkin dandaf yow daane ko leeru dëgg gii ne ci moom lu nit tilim tilim boo jaxasoo moom mu raxas la ba nga set wecc ci ñaar fukki fan yi la Cheikh Ibra Fall joxeen boppam ci la yoonu Murit taxaw ndax daana ko wax naan damaa topp tànk bu yàlla ba mu dugg sa kër gii boo ma wanee fi mu soo ma génn topp Sëñ Tuubaa ni ko bu ma xamoon fi mu ne doo ma fekk ñoom ñaan ñu wàkkante seen wàkkante yooyu ba déggante ci ak kaddu Cheikh Ibra Fall taxawal yoonu Murit kon ci biir weeru koor gii ñu nekk di ñaar fukki fan yi ci la Cheikh Ibra Fall taxawal yoonu Murit te ba muy ñëw daa indaale wallaahu laa yastaxi min al xaq muy yàlla amul ak rus ci dëgg Cheikh Ibra Fall loolu la ñëw tibbaale ko kër Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nag nekkoon koo xam ni fonk na weeru koor Sëñ Tuubaa est-ce que xam nga ni juróom-ñaari at Sëñ Tuubaa nee na ko ci àll bi di woor lu dogu Sëñ Tuubaa xamul woon du daw ndog du gis lu muy ndogoo demoon nañ ba àggoon na ci garab yi la daan dagg nii rek di ko tucc tuccal ci gémmañam gi jàllale ko ndax xamul woon ndogu xamul woon xëdd xamul woon mbëssan waxantewuma la ak naan ndox mu sedd comme ñun niñ koy defee nii kon weer woowu bu dee ñun ñi bu dee ay jullit te tàbb ci ñi nga xam ne dañoo gëm Sëñ Tuubaa war nañ cee def pas-pas goo xam ni ànd ceeg ak jëf joo xam ne fu la joo xam ne ndax gis nga insaanul kaamil kenn mënu koo jox kenn yow yaa koy wutal sa bopp ndax faradul ayni ak faradul kifaaya dafa am gis nga li nga warlu ak li la warlool daa bokkul weeru koor gi yaa ko warlool sa bopp kon war nga cee góorgóorlu jëf ci jëfin boo xam ni ba yow boo ëllëg bu ñuy xool ñi nga xam ne insaanul kaamil daa ne ci ñoom muy gëm gu mat sëkk dañ la ci boole la Sëñ Tuubaa ba muy wax wa dammiran kulla ahdaayin tuddiru binaa ak yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin ba mu koy wax ñun ñi ñoo taxoon mu koy te kenn ku ne boo koy jàng day mel ni yow la Sëñ Tuubaa di waxal ndax la ji jiitu mooy dara ndax tey jii